sëy leen mariage leen takk leen bagga alliance firuma maruma jëkkër saa yu ma bëggee damay sëy Fatou Wuri la bëgg kon damay sëy saa yu ma bëggee damay sëy afala ako min no fala wuri ha fadda e min ko min no fala ha fadda ko bay anda wuri ko fiya Fatou Wuri la bëgg damay sëy nii la kay waaye yow mi wel tige waaw Fatou nii la xala maa ngi dem ci seegu gisante ak moom ñëw dégg nga nii la koor kay day am jàmm voilà Wuri dafa ndànk dama laa soxla sax hay ande don horu de waaw waaye sama affaire néeg bi loo ci foo ci toll yow Fatou nee naa la defal ndànk man maa la gën a yàkkamti yow ma jox la sa nii ma ne man mën naa bokk ak sama moromu jéeg ci benn néeg loolu maa ko dul def ndax moom jéeg la may jéeg dama ko dul def pour lan ñun ñaar ñuy bokk benn néeg xanaa waxoon ne jox nga seeku xaalis bi looloo tax nag ma ne la maa ngi dem ci seegu c'est que courtier yi des fois da nga leen di jox avance ba bari ñu gis keneen encore jox ko néeg loolu maa ko dul xaar laa wax dama ko dul xaar gis nga tey jii ci néeg laay fanaan néeg boobu noonu du ma ci fanaan foofu rek laay mag yow Fatou voilà excellent diwaan gaa ngi nii macha allah fii moom la gën a neex gis nga peinture yi huile la bu la neexee da ngay fomp raxas comme ni ngeen fobeeree karo yi rek wét na calme non fii moom kontaan naa neex na la daal ah fii moom kontaan waaye yàlla man kay wax nga ne xam naa lii chambre lii salle lii xam naa waañ bi la et puis ëtt bi dafa yaatu sax waaw yow mun nga fi lal ndogoo fi voilà ndogul li nii et kenn puis du la neex mun nañ fee dugal suñuy bagage xanaa fii mooy magasin bi bagage waaw na wuri yi du magasin bi néeg bi la néeg bi nekk nii néeg bi kay man kay bi ma ko waree sax sécurité totale sécurité waaw daa ba nga gis si biir rek man fi mu toll nii damaa yaa xam ne waa ji ñëw ubbil la lii rek Seexu doy na laa wax waaw yow noppil yow Seexu ban sécurité lii lan mooy yow ana AP bi nga ma doon tuddal ana appartement bi way affaire yi nii wuri yow Seexu man sama koor da nga ko gën di yàq nag bi may ñëw sànq Fatou amul lu ma wax ne tey soo fi ñëwule sama néeg doo fi ndogoo yow Seexu may ñëw nga naan ma lii nga may jox ay Seexu yow tamit non wuri man dama la mujj fan quoi xam nga lu tax non xam nga loo mën a boole ñaari jeeg ñaari jeeg nga boole leen ci benn néeg yow ndaanaan nga quoi non man ni ma la faayee dafa ëpp barke yàlla yow xoolal non ñaari jeeg la loolu ma si gën a neex qui teint clair qui teint noir macha allah café au lait ak café noir yow xoolal comme Sénégal Guinée nga def xoolal ay maafe xaa ko suba ceebu jën rek Afrique lay doon Afrique yow vrai africain nga quoi ba doo la faa barke yàlla dama la faa de waaw comme que man boo xoolee man kaaru guddi laa nekk bëccëg gi moom daanaka moom damay dalu rek damay féexlu nii rek sa ñaari soxna yii nii kenn ku ci ayow léegi garaaw moom mën naa ñëw dalu ci biir néeg bi rek nga ne ma ne sa ñaari soxna yi laa wax ndegam néeg bi kenn du fi ne guddi ku ci ayewul mën naa ñëw fanaan foofu rek man moom maanaam bëccëg gi laay sama dalu nii ñaari rek. soxna ku ayewul waaw jàppalante la bu jullit ak mbokk muy yow sa yow lay def ay génnal yow danga may yëpp boole dama laa ropp ñàkk fayda yow dama laa mos a laaj dépense loolu génnal laa wax bu dee góor nga génnal laa wax doo génn ah gis ma nii rek di ma ñàkk